Diop 2 fitu mbooloo la yor. mbooloo déggoo li ma la xam nga lu tax. su mbooloo mi yuuxu si lay doog a bëre. moo tax ma ne la adversaire tay moo ngi koy doog a am. déggoo ma sel mbër parcelle rek ñooy dem ay signature du yóbbu ay ñaari nit ak ay benn nit mais à part ça. mosoo décidé pare ko gën te ñun dañoo pare. décidé pare moo ko gën te ñun dañoo pare. waaw kooku njar ndéem la. combat amateur yi. non combat amateur na ko gars yi yëpp waajal. Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye kenn la kooku moom it dañ koy ñaanal ama jàmm soo gisee ma jàpp ko Fallou ba léegi nii dëgg la sax maa ngi moom am na benn complexe bu ndaw bu def sama diggante ak moom mooy si dëju Moussa Balla Gaye bi lu nekk la ci def mbokkam la jóge fii ñun ñu gaari suñu kaar waa équipe bi yëpp gaari ñu dem jaale ci ba ñëwee gis nañ Fallou ñoom ñu teeroo te ñoo bokk Moussa Balla Gaye da doon am combat moog ram daan yàlla leen yàlla xare àjjana yokk seen leer du leen fàtte nag de seen mbokk yi bu ñu foon ñun dañuy julli di leen fàtte du leen mës a fàtte ndax daa am loo xam dañ ko def ci ñun ñu def ko ci ñoom moo tax Fallou dañ koy ñaanal rek dañ koy ñaanal jàmm bis ba ama bis bi réussir rek jàmm yàlla may ñu tam suturaal ñu. waaye Diop ak Tapha Mbeur daal la. non Diop ak Tapha Mbeur combat la waaw lamb la mënut a weesu benn lamb mënut a weesu lamb bu Modou Lo mënut a fi weesu benn lamb la Tapha dafa war a xam ni day mel ni kuy doog a dugaat ci lamb ndax xamul lu tax Diop moo ngi doog am adversaire de taille deuxième adversaire de taille non non jeex jàmm ak Tapha Mbeur ko sut moo tax boobooy premier combat am adversaire man problème la ci am. ma problème ndax xeex nañ def nañ lépp. am nañ problème ndax da daan songu lu tax songul. dégg Diop fitu mbooloo la yor man maa la ko wax Diop 2 fitu mbooloo la yor. mbooloo déggoo li ma la xam nga lu tax. su mbooloo mi yuuxu si lay doog a bëre. moo tax ma ne la adversaire tay moo ngi koy doog a am. déggoo li ma sel mbër parcelle rek ñooy dem ay signature du yóbbu ay ñaari nit ak ay benn nit mais à part ça. mosoo non du question indi gis nga mbër da ngay mat li nga doon fi nga jëm nga xam ko ñeme ko sañ ko comprendre nga mais tam mais mënoo jékki naan da ngay dem siyaare yóbbu Sine Populaire amul après yooyu moo indi violence yeeg coow su ko defee ñaan mbër yee ngi xeex yow mbër bi nga ko seqal contrat ni des nañ toog nga yóbbu kii yor sa gàllaaj ak sa ménagère mu jeex te règlement yi xam nga lan lañ la ñu wax ménagère entraîneur déggool ma la wax texte bi su fekkee dañ ko teg ci logique waa CNG appliqué ko normal waa de mën na ne ndax xamul lu tax man mënuma la entraîner ba pare du la yóbbu signature war a xëy dem liggéey mais loolu su fekkoon dañ ko exiger par force mbër bi ménagère bi entraîneur bi coow du fa am de bu kenn ñëw. waaye déggalu ma la dem ñoo koy signaler naan ay damay dem signature dafa am mbër signature am bële ñaata di la àndal 3 personnes xaw ma giro fils de kii nu mu tuddati gaynde waalo consort ak beneen gaynam non mais loolu ci dara mais ñoom ñoo war a wax saa waay xaar leen ma xeex jiwu ma def ma dara signature laay dem damay remplir sama contrat ñëwaat waaw mais dëgër bopp boobu waa na dëgër bopp bis bee ngi ñëw adversaire de taille la am de bi mooy sa deuxième combat nga am adversaire de taille Tapha Mbeur day bàyyi xel Diop de na face à face lu mu wane. non bokkul xam nga nit ki à chaque fois buy dem dañ koy yeb Tapha ba mu doon nekk si plateau bi waaw déggoo li ma la wax ba mu daan nekk si plateau yi di fecc est-ce que gis nga bii gis ngeen mu jóg fecc da ngaa bàyyi xel nag gis nañ Tapha Mbeur toog ne cell lu Diop de wax bu tëndee ñaari baat pare na. waaw léegi xamul lu tax cell arme la noppi silence arme la waaw te xam ne nag moo ngi doog a xam ni pied droit lay teg de Diop 2 Diop est-ce que nekk ñaari. waaw ba tey qualité yëpp a ngi fi fii mooy temple des champions de qualité yëpp a ngi fi qualité yi yëpp a ngi fi ba boo nag na suul tànkam de ñame jam-jam yi am nga dañ naan ay jam-jam ñun ay Garga Mbossé lañ ciy sotti ba mu fees dell dañ ko koy siikam combat bi combat siikam la de ba yóbbu nga suul sa tànk yi de suula sa tànk yi di koy weccoo am njaay indi Diop comme que Diop nga sant ñu naan la am njaay indi Diop après ñu lañuy doog a comprendre adversaire ñoo bokkul bii mooy deuxième fois mu adversaire ta ñi mu doon bëri ñëpp moo leen long nga leen gudd masse rallonge da ciy feeñ moo tax ci ñëwee yóotu day jàpp combat bi est-ce que gis nga mu yóotu digal la waaw kenn digalu ko moo tamit songul kan moo ko digal Mor ni mu def loolu mooy yoonu combat bi ma dinaa yóbbu ki naan ko songal njool nga koy song mu lay pëtëxal da ngay taxaw jëflanteeg moom
da ngay taxaw jëflanteeg moom ba mu saf-sap combat bi loolu la yoonu combat bi taxaw jëflanteeg moom la ba mu saf-sap Modou li mu bëri ma dama cee ànd de waaw Modou li mu bëri def te yaa ngi doog am ko deuxième combat adversaire yi des ñi lay taxaw yu naan la ay Tapha Mbeur ak lii nii entraîné wu la gi saa yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk de. taxawee koo gis ko moo ëpp doole. non tegle su fa feeñee mënoo koo gis. Diop daa tegle ak nu mu tax ak nu non mu mel noonu. cordon la sol longue masse ak tàngaay bi doo ko teg blouson wala ti set ci kaw doo ko teg blouson ci biir Tapha Mbeur benn yére la sol caption jël blouson bi teg ko ci kaw waaw dégg li ma la wax bokkul de nit ma wax la tey ñett nit loo xamante ni ñett yoo xamante ni da nga koy seetlu ci mbër am na mbër yoo xam ne seen doole seen avant bras la nekk fii de un am na ñoo xam ne suñu amee doole seen yii lay nekk seen dorsaux yi seen mbagg yi am na mbër yoo xam ne suñu amee doole seen fii lay feeñ seen loos nit ku nekk ak sa doole fu muy nekk soo jàppee sa jàpp dafa xoolee kii di nga xam ne kii tànkam fii la toll loolu dafa nekk ci ay nit moo tax loolu boo ko xamul étudier woo ko ci ay mbër à chaque fois da ngay gis nit mun na jël volume gars yi dañuy jël jaawale volume ak doole voilà am na ñoo xam dañu ne ciix bu seen doole bu ñu la jàppee comme genre gros serrage yi wen bu ñuul bu ñu la jàppee di nga bëgg a duñ la déggoon bu ñu la jàppee di nga bëgg a génn mu tëla affaire loolu moo nekk ci nit moo tax lu corpulence boobu boo ko xamul ci nit xamoo ko ci ay athlète pour nga naan diw am na doole wala diw moo ëpp doole da ngay nax sa bopp de gars yi bu ñu jaawale masse ak naan anabolisant yi funki nii rek naan kii de dafa am na doole de waaw. mais en tant que coach mbër yi lan nga gis loo xamante ni lan la ñu mën a def pour avancer nan la ñu mën a def boo xamante ni dañuy am wér-gu-yaram boo xamante ni wér-gu-yaram bu normal non mbër bu ci nekk da nga war a am sa médecin au passage sax maa ngi nuyuwaale ñun suñu médecin yi maa ngi nuyuwaale suñu ñaari médecin yi nekk fii unité 3 muy Mohamed ak Moustapha ñoo nekk ci poste de santé bi écrit bi wax dëgg fa neex yàlla lépp lu ñu fi soxla ñoom dañ ñu koy yombalal mbër bu si entraîné ba gaañ suñu première soin ñoom ñoo ñu koy defal ci gratuitement. gratuit barki Alxuraan poste de santé bi fii mbër bu ci gaañ ku ci jël sama tur yóbbu ko wala ma bind kayit woo ko ne ko diwam fay ñu man maa koy yeb ak yow lépp lu ñu fa bëgg suñu ba suba ngoon dañ ñu koy defal ñoom dañ leen ñeneen ñi waaw xam nga lu tax ba pare ñoom it dañuy ku ci war a jël garab saan dama lay yebal doo jékki-jékki rek jël benn garab ñu ne la nii non non waaw dama lay yebal nga dem ñu xool la bindal la garab ne la jëlee lii ak lii ak lii ak lii ñoom it dama leen di jaajëfalaat bu baax mbëri nag li ñuy lekk dañ ko war a xool entraînement yi dafa war a changer hygiène de vie dafa am après lamb dafa am mais buñ jël topp mystique bi fàtte après seen carrière ndax lamb dafa gàtt 1 an 2 ans mën nga cee fël am ci loo ci nit musut a am ci lamb moo tax boobu si ngay profité saccager sa bopp denc sa bopp yaa ngi dégg waajal sa bopp da ngeen di war a xalaat da ngeen di yor ay jabar yor ay doom yor ay kër war a dund di feebar mais bu leen jël lépp rek bokk sëf ci ay mystique man d'accorduma loolu de affaire bi entraînement mooy pay ut sa muslaay li ci des nag suñu borom moo ko yor mais ku ci foone lamb gàllaaj mooy daan ngay jël ay 4 millions 3 millions 2 millions di ko def ci ay mystique yaa ngi nax sa bopp de gis nañu fi koo xam dafay jël ay 5 millions teg ko ci mystique su ñëwee fi dañ ne ko xool ko rek du benn dóor mu tëdd nelaw ngoola nga ñëw ñu jàpp la sànni la fële ngay toog di xalaat millions yi chaque jour ngeen dégg seen mbokku mbër naan dam sëriñ dafa ma laaj xaalis moo jox ko papare ñëw fekk mu jënd ay basang di si tëdd wala mu def ay ndawal ci biir frigo am saa waay yeewu leen seen première mara mooy suñuy waajur yi ñooy première mara numéro 1 kooku boo jëndee saako ceeb teg ci kër gi génne dépense 1 mois teg dem di entraîner barke Rasulullah lu la ñaanee la soo demee da ngay daan waaj mais li ma leen di conseillé nañu gën a defarwaat gën a xoolaat seen bopp lamb du affaire de bandi lamb affaire de noble la xam nga waaw lamb affaire de noble la su ko defee mbëri gën a bàyyiwaat seen xel loolu surtout may lancé waat appel booy fay gis nañ ko lu mu jàppee ci écrit bi ci booy yi ñoom ñëpp di leen taxaw mais nag surtout naka promoteur yi gëstu non promoteur ñoo ko war a gëstu dugalaat ko ci làmb moo ngi entraîné moo ngi def lépp. waaw booy fay bu nekk waaw gis nga di ñaanal tam ñaari booy ndaw yi muy Ada Fass ak li ak Bébétal à chaque fois damay dëgg gars yi communication bi xam nga gars yi di leen ñaanal ñoom it suñuy raq lañ xam nga nguur gi na si jàppaat rek gën a oyofal bagage yi ndax ay soutien de famille lañ dëgg la sax gaa man xaw ma leen ndax suñuy njaboot li gars yi di wax rek boo xasee ba njaboote làmb rek ñëpp say njaboot lañ amul xàjj ak seen waaw dañoo teel a am coow mbooloo te xam nga làmb moo demee noonu ay xale lañ maa ngi ñaan xam nga gars yi jàppale leen waat xam nga ñu gën leen a oyofal yëf yi xam nga pour ñu mën a génn delluwaat seen i njaboot te tamit ñoom it mbëri ma leen di lancer leen làmb du affaire de milieu làmb affaire de noble la sangu ba set sañ sa rafet dem toog si poté sa mbër mu daan nga dugaat sa oto wala nga tal sa moto ñibbisi. moo tax mbooloo non même bu amee war ñu ko wane fii mbër bu nekk li ngay def man xam naa mais en dehors làmb
li ngay dund sa vie privée la mais biir làmb da nga war a joxe yëfu noble joxe un bon exemple xam nga teg affaire ci yoon saccager sa bopp cadre sa bopp bul nangu kenn ku la yàqal ndax ñi dox ci mbedd bi kenn xamul ban genre ñooy dox ci mbedd bi nit mën a dox ci mbedd bi nga agressé ko mu nekk kooku nitu yàlla dëggal mu ñaanal la nga dem ñu naan mbër ba te mbër bi yëgul tinul surtout ñiy ànd ak mbëri ci ginnaaw supporters yi xam nga nañ gën a xoolaat seen comportement xam nga xool ni ñuy doxee xool ni ñuy waxee ndax comportement dafa bokk ci nit tey jii am na foo xam ne boo fa duggoon takk anu gars yi danaan la génnal bureau de passeport bi rek boo duggoon sol tubéy boo xam ne désiré la doo dugg bureau de passeport nga bëgg a déposer passeport nga takk ay ano wala nga def yenn tent yi ay góor nga takk ay tubéy désiré ak yooyu ay ngandi kii di wàcc say tubéy doo dugg doo fa dugg ndax comportement da lay jàngal àdduna nit ñi dañoo war a jël xam nga wàcce waat seen bopp xoolaat saa àdduna du benn fan tey da ngay def li ëllëg nga gis image yi muy daw ba ngay am say jabar ak ay say sët say sëtaati sët di ko gis naan sama maam li doon def wala sama papa li doon def yàlla ñu yàlla musal ci loolu waaw yàlla ñu yàlla musal ci loolu waaw. ay leen li indi loon ak kus wax na ay wax yu am solo ndeysaan di nuyu sama caméraman bi koor ka yow ak gars yi ak Zora nag ngeen bàyyi ko xel jël leen ko dafa war a signé pro war naa football mën na football lool nag lool bëgg waan nag leen rek daa ko digal day gaaw a passé bëgg nga kot trop day gaaw a passé waaw su ko defee tamit xam nga lépp luñ si wax mu dëng rek si ñun la ñoo ngi koy tub di ko jéggalu su matee ñoo xam ne ci njaboot gu la surtout comme fi ma tijjee rek fa laay tàmbalawaat di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy maam Gunda Saliou Fall di nuyu soxna Aïda Saliou xam nga di nuyu suma raq yi toog nii suma soxna yi suma doom yi tout tànk yi waaye di gërëm waa équipe bi yëpp xam nga di woowaat kaaw bu baax kaaw ak Pape Ndour maa ngi leen di woo ci combat Tapha Mbeur bi waaw ndax xam nga lu tax ñooñ dañoo nekk samay nit duñ ma seetaan ci dara ñooñ samay nit lañ duñ ma seetaan ci dara moo tax ñoom lépp lu may dugg rek faaw ma woo leen wax leen ci xam nga di woowaat mbëru parcelle yëpp dañ ci gën a jàpp Mbacke Faye comme keroog ni ma ko waxee woon rek yaag Petit Lo mbëru parcelle yëpp du ma lim góor a sok aada booy bawal xam nga yàlla leen suñ borom suturaal may leen ndam lu set wicc sedd guy booy Mbacke Faye li ma waxoon laay waxaat de déggoo li ma la wax lebal nga ñu mën a fay bor parce que alxuraan gis nañ sa taxawaay ci combat yi lebal nga ñu mën a fay bor te bés bu ñu la fayee nga xam ne dañ lay fay ba wis la yow sa combat bi suñu combat la ñun waa parcelle yëpp waaw déggoo li ma wax boobaa day xaar boobaa su ñëwee frisket moo koy indi waaw déggoo li ma wax boobaa moo ñëw parcelle frisket moo fay jógee loolu mike la jamono mi mu am moom juddoogul boobaa frisket moo jógee parcelle ñëw daan ko bu soobee yàlla incha allah te yàlla ñu yàlla suturaal may ñun ndam di ñaanal mbëru parcelle yëpp ndam franc ñëpp ñu si am combat ñam Obali ñam Boy Ndiaye ñoom ñëpp mu jëpp bépp mbër bu yeewoo parcelle rek maa ngi lay ñaanal xam nga suñu borom suturaal la may la ndam lu seddu guy set wicc ci barke Alxuraan di nuyu Papa Sow Modou Lo gaa yëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat di nuyu bépp entraîneur nag waa di jaale Aliou Ba yaayam dafa gaañu woon ñoo ngi koy ñaanal yàlla na yàlla oyofal suuf si kawam ak sama benn rakk bu jigéen boo xam ne fi la dëkk ñu naan ko Fatou Diouf dafa noppal woon samedi dimanche ñu démb ñu ko doon saraxal moo ngi dëkk ba Tëngéej kooku ñu nag mbagam la woon yàlla na ko moom it ñoo ngi koy jaalee yaayam yaa xam ak papaam Papa Laay Diouf du jaale seen njaboot yëpp ak mère Aïda Gaye ñoo ngi leen di masaw lu ñu bokk waaye di ko ñaanal moom it fu mu dem gënal ko fa mu jógee xam nga suñu borom yokk ay leeram yàlla na dajeeg malaaka yërmande ci barke Alxuraan kooku moom na xam ne dafa bokk ci ñun du ñuy wax ci moom sax du ñu doyal di nuyu borom Italie muy Moustapha maa ngi koy nuyu di nuyu Ousseynou di nuyu super jamono xam nga ñu naan ko ak ñu demee ba Espagne dañuy nuyu sama ñaari copains yu fa nekk muy Souley xam nga ak Galas Ndiaye suñ demee ba États-Unis dañ fay nuyu Socé Ñankatang le nouveau marié waaw le nouveau marié ñoo ngi lay ñaanal xam nga cët bi nga dugg yàlla suñu borom def jàmm ba nga am si njaboot bu barkeel bu lu kawe sa njort ci barke Alxuraan su ma zóori nag muy ñam Fallou ñam Taala xam nga ay ñam Auguste gaa yëpp yaa ngi ñaan suñu borom defal leen xam nga ñu nekk ay champion du ma ñoom ñëpp ak seen grand frère yi toog fi nga xam ñoom ñoo jël seen xaaj di leen jëndal dàll waaw di woo tamit Moulay ñoo ngi lay woo ci combat bi waaw ñoo ngi leen di woo ci combat bi di woo tam grand Ouz te mu dëkk wet ko ñoom Tapha Mbeur moom it ñoo ngi koy woo ci combat bi soxla nañ ko moment bi nii ak combat bi waaw di nuyu xam nga moo jëyee waaw sama doom la nee na Zour la kii mooy Souleymane moom it Zour la di nuyu Modou Ndaw xam nga di nuyu ñëpp ak sama ñaari sama papa moo toog na le waaw xam nga moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal xam nga jàmm ak sama séeréer xoolal waaw di nuyu waale bébé Garga waaw moom it ñoo ngi koy masawu waaw di ko ñaanal jàmm mu wér ak jàmm ndax sport a demee nii xam nga te
tey nga nekk à jour suba doo nekk à jour moom it ñoo ngi koy masawuwaat bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom fëgg bopp bi ba mu dellu si waat ci équipe ndax équipe bi moom it ci ténor yi la bokk yàlla na ko jàmm sonal yàlla na wér ak jàmm ndax dafa xaw a tawat waaw ñoo ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm ñëw yeggale sagoom ci barke alxuraan xale yi kontaan nañu waay boole jërëjëf lépp lu ñu fi wax lu dëng rek ci ñun la ñoo ngi koy jéggalu su baaxee rek ñu sante ko xam ne suñu borom moo dogalee noonu lépp lu ñu fi wax mu dëng si ñun la su baaxee suñu borom la di wax gars yi di leen delluwaat di leen bantuwaat waa Belle Vision ak waa Baol TV ñu ànd lëkkaloo di liggéey képp ku am programme ak lu mu mënta doon ak programme bu mu mënta organiser bëgg ku la ko couverture bu jaar yoon bu la neexee mu defal lépp loo bëgg si programme bi rek incha allah da ngay jokkoo ak moom numéro bi 78 188 10 19 78 155 85 35 xam naa numéro yi laay defaat si baatu écran bi di wax gars yi jaajëfal nañ la ak kës let's go.